jaajëf Tafa Diallo xaaral docteur Dev respect maa ngi siyaar Tafa Diallo comme bal Tafa Diallo coupé ma micro bi coupé ma ko waaw jaajëf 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 mbasa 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 jaajëf sama ndijaay sama ndijaay xoolal li ma desee matul sax 30 secondes loolu kenn weddiwu ko mais non non yow yaa may comprendre loolu kenn weddiwu ko jërëjëf yal na yàlla defal la Kande bu wido bismillah lan nga sénégalais bi ñu jëm incha allah. asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp leen jox seen wàccuwaay bés bi moom rafet na ba pare. macha allah. bés bi ku gis ambiance bi am fii tey da ngay xam ni ci bés bu mag leen jëm. yàgg na di nuyu Baye Ndiaye. Albourakh le promoteur. des grands événements. pay-per-view bi. waaw. mën ngeen ko seetaan ci vidéo mën nga connecté internet video.tv wala nga télécharger application vidéo ci Play Store wala Apple Store. waaw. ku am gant ku nekk bitim réew. ku amul jotu ñëw stade jëndal sa passe wala sa code. nga seetaan lamb ji bul bàyyi kenn di la ko nekkal. par vidéo. macha allah. merci beaucoup. jërëjëf ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax a baax ñu ngi kontaan ci artistes yi fi teew yëpp képp ku fi teew te yëkkati woo kaddu rek comprendre ma nga baal ma. moo ma xooj Balla Gaye numéro 2 siteu seen kaddu yu mujj ngeen koy joxe rek bàyyi yaakaar naa ni kontaante am na jaajëf siteu. waaw Modou waaw. ci leen ci suuf. micro. Balla Gaye aja bismillah. micro. aja mbokk yi ñaari ndaanaan yaa ngi nii. Siteu Balla Gaye numéro 2. yéen a ngi taxaw jàkkaarloog waa àddina ba yaa ngi nii. lan ngay wax waa Sénégal ci sa digganteeg Siteu le 20 juillet Balla Gaye numéro 2. Amadou li may wax mooy di gërëm Babacar Diak ak Djibilo baax a baax. di gërëm Néné Tall di gërëm Ahmed Aïdara. waaw di ko wax ne na commencé génne banderole yi croisement bu nekk wala rond-point bu nekk mu teg fa photo yi. waaw loolu laa am ñooy jot a wax. macha allah lan ngay wax Sénégal ak Siteu Balla Gaye numéro 2. li may wax di ñaan yàlla yóbbu si ak jàmm. Ablaye Ndiaye. di ñaan yàlla yóbbu si ak jàmm. bu bés baa ñu def lépp lu ñu war. bu dee xeex la ñu xeex bu dee bëre la ñu bëri. Siteu lan ngay Sénégal ak ba. waaw li ma waxoon rek laay waxaat su si pare billaay wallaay pare. Balla Gaye mii Balla nee nga ma léegi fii dama bëgg ñaar ngeen wax jàkkaarloo lan la luy seen problème. dëgg yàlla rusante. non kii mënu waxtaan ak man. bëggul waxtaan ak man quoi. Siteu tax bëggoo wax ak. lu tax bëggoo wax ak moom. lan moo tax waxuma ak moom fii wax muy tontu mais dama la ne du moom moo may laaj. waa léegi may laaj ma tontu la. léegi yéen ñaar. waaw mi ngi nii waxtaan leen Balla Siteu ngi noonu. non amul lu may wax vraiment di xaar ñaan yàlla ba bis ba rek ma jàpp ko duma ko daal. yow la moo mën a jàpp duma ma yow wala da ngay bëgg say supporter wala. duma nga ne. yow wala yow ma duma la yow. xaj bi. waaw yow lu sa yoon fa may taxaw nga naan ma nii nga ne. dépassé ligne. waruma ba dépassé lan. ligne bi nga taxaw. waaye ban limite fii dafa am limite. wala ba am na limite. déggu ma. dama lay duma. yow wala yow ma duma la yow. góor bu dëgër ngay waxal ne góor bu dëgër. dëgëroo. ne jëntiwu la. dëgëroo. dawoo yarama. dëgëroo. faawuma la. dëgëroo.
yow mi yaa dëgërul yow. yow mi yaa dëgërul. yow yaa dëgërul yow. góor bu dëgër baay nii. dafa mel ne dafa mel da ngay xalaat. yow ba léegi da ngay gént. dëgërul. waaw. bu dee da ngay laajte. maa ngi nii taxaw. franchement dëgërul. ban dëgër da nga xam lu dëgër yow. yow lu dëgër moo nekkul si yow. lu dëgër laa nii taxaw nii këj. waxal li nga nar rek. nga ne. waxal li nga bëgg. lan laay wax. lan laay wax. yow booy da. lan laay wax ak yow dara. natin le 20 ma confirmé. naan ma nii lijjantiwuma la taw sama yaram. booy bu ndaw bi may wax ak yow nii. booy waay. nga ne. bu ma nekkul booy kon yow lan nga xanaa yow paa nga. déggu ma. génneel poosé bi. poosé bi loolu yàlla moo koy nattu doomu aadama moo jaal war a jaal. loolu du poosé. waaw yow dindi sa biir bi. ma ne nga dindi sa biir bi. maa ngi nii. dindi ko. boo dindee sa biir bi rek ma dindi sama jaal bi. dindi ko. waaye dindi sa biir bi ah. dindil bii. waaye yow looy lijjanti sama jaal. am nga ni. alors Siteu yaakaar naa ne Balla Gaye bi nga jàkkaarloog moom ak sa préparation dafa mel ni li nga bëggoon gis nga ko kon. kan. ma ne Siteu bi nga jàkkaarloog Balla Gaye nga natt ko ci sa bopp dafa. waaw loolu laa pare loolu laa gis loolu laa am. bi nga ko gisee bi nga jàkkaarloog moom ci entraînement bi mu nekk préparation bi INSEP de Paris. nan nga ko man gisee gisuma entraînement man sama mbos laa gis sama mbos laa wóolu. ci laa taxaw nii ba mu dëgër kët. te nit du ma si jëlee. Siteu Balla Gaye numéro 2 Siteu bu dëggalee boppam nii ci géew ba lan lañ ci mën a gis Siteu bu dëggalee boppam ñu neen du la reeral. non kii amul entraînement. dégguma amul entraînement. Siteu amul entraînement. yow yaa am entraînement. yow yaa am entraînement. yow mi yëkkati weñu kese ak biceps si 20 kilos. ya. Balla Gaye fan nga teg ni Siteu entraîné wul. am na entraînement. mais lu tax. foo ko teg. noo ko xamee. boo gisee xam naa entraînement. Balla Gaye kii liñ ko gis mu koy yëkkati. nga ne baal ba la fee ba mu ñam ko. ah yëkkatil micro bi. yëkkatiwul dara. ñu waxoon loolu ñëpp bi ñu dajee xale bi. dafa métti si ñoom. jëf. Siteu wala fee. Balla Gaye nee na man entraîné damay woo. wax di jëf. jeex na. kurul jëf. xaw ma ko de. mais man damay wax di jëf. lii laay daj. yow looy jëf yow nga taxaw fi taxawaay Zaki Sa nga naan ma jëf. damay wax yow di nga jëf. taxaw fi taxawee Endo nga naan ma man nii. taxaw di arrière di wax. bàyyi ma yow. man néew ma ci eh yow. kan mooy arrière. dama ne la lii la lii la. eh. est-ce que dégg nga ma. xoolal kii nga dama ne wax. la lii la lii la. waxoo fi dara nag ba léegi waxoo fi dara. man du ma arrière ak góor. góor xam naa man maa lay arrière yow. ma xalaatee sama yaay dama bàyyi bu abusif la nga arrière. arrière yow instant yi yow sa plan ngay teg. dama la ne di nga daj loo musul daj. soxla ma plan. man li ma liggéey ne abusif la ma ñëw woon la ko. bii du boobu. boo taxawee ma duma la bii boo du arrière pièce ma bi jàpp la daal la. bii du pièce bi. yow ma ne ñoo signé le 20 dañuy confirmé. Siteu dama bëgg bay wax nga may xool. di may xuli sa bët yi. man loolu laa bëgg. te di wax di tapette di xool ñële. góor bu dëgër ngay waxal lijjantiwuma la. na leer. góor bu dëgër may wax ak yow. naan man nii. da ngaa daw sama yaram. dawuloo sama yaram. mais Siteu Balla Gaye nee na entraîné woo ak li nga liggéey nii ci kanamu Sénégal yëpp lan nga ko nar a wan. entraîné ma taxaw si kanamam nii tiim ko. nga ko entraînement bi nga pare. new ne ko faalewuma la. góor bu dëgër may wax ak yow. nga nay entraîné ma kon moom Balla Gaye Siteu nee na faale li mu am rek moom mu lay wane ci le 20. tawul yaram bi waay wax ma leneen. dama lay wax Fadam. xam nga signature day méngoog jëf. su ma la déggee. signature. waaw day méngoog jëf. waaw déglu leen déglu leen. waaw déglu dama bëgg. waaw signature day méngoog jëf. su ma la déggee. mooy Siteu li muy signature du ko jëfe ci làmb ja. oui loo wax foofu. du loo fin la. waaw. nañ ubbi suñ bët rek loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bi. Siteu ñi ma ngeen teg seen gaa yéen ñaar ku arrière. waaye doo ma ku bàyyi arrière. doo man ma ñeme naa ko bàyyi. teg sa xaalis ñeme nga man ko. ñeme naa ko teg man. ñeme nga teg si. teg sama reliquat ku arrière. waaye man tamit teg naa sama reliquat nañ ko signé. nañ ko signé. sa ménageur nii sa ménageur nii. waaye man pare naa. ana Baye Ndiaye. nga naan may nii. pare woo. perfect rek. ana big bi. Max Mbargane. na ñëw. na ñëw. waaye kan moo koy woo. Bamba. woo sa promoteur bi nga dëgg mu ñëw. promoteur waaye yow promoteur bi tax ma koy bàyyi. maa ngi ñëw. tax ma koy bàyyi. looy lekk xaalis yaa ne ñu dégg. looy lekk mënum bi. kan yow maa ko lekk mu rees ak jàmm de maa koy xeex. dalal. waxuma ko man